sëñ bi nuyu naa maa ngi lay fay soxna si. tur bi ak sant bi. Ababacar Niang. alors Ababacar Niang ñu gis fii ay xale yoo xamante dañ leen fi retrouver ñu dee ana lan nga nekk ci xale yi. waaw xale yi samay jarbaat lañ kenn ki sama doom la waaw. yow yaa ko jur. waaw kenn ki maa ak papaam ñoo bokk sama mag la ñeneen ñi seen yaay laa bokkal ñoo ngi samay jarbaat lañ. alors naka ngeen xamee ne xale yi ñu ngi ci oto bi et que maanaam moment bi dundatuñ. waaw xale yi ni nga xamee ne ñu ngi si oto bi démb lañ leen yónni woon sama mag bi ñu demoon foofu noonu yóbboon ay bool quoi ñoom ñett lañ ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen léegi bañ demee ba un moment donné vers ay 11h midi si lañ commencé di xam ni xale yi dañoo réer parce que ñoom fu ñu dem ñoom yaakaar nañu xale ñibbi nañ te aussi fu ñu jógee foog nañu xale dañoo yenn foofu ñu dem alors que c'était pas ça léegi depuis ay 11h midi si lañ commencé di seet. pendant toute la journée vers la nuit jotuñoo gis léegi ay 1h du matin si lañ delloo ñu ñëpp reposé wu si lañ yeewoo nag ay fajar vers 7h du matin si lañ woo sama mag bu jigéen bi moom si la woowee seexam bi Ousseynou si la ñëwee xool ñoo ko carrément xale yi dañoo mujj gaañ ñoom ñett ñu fekk leen si oto bi nekk à côté waaw mais nag jotuñoo gis xale yi corporellement quoi. alors xamoo leen tamit lan moo leen dugal ci oto bi ñoo fi dugal seen bopp wala ilaa dañ leen fay dugal wala genre. non loolu moom jotuñu see xam dara parce que ñun ba ñuy wër xale yi ñëw nañ ba fii nii bu fekkoon aussi ñu ngi woon fii ñun mën a xam ba xam ñu ngi fii à cette heure-ci waaw mais bañ ñëwee ñu dañ leen fekk ñu tëdd noonu si biir gisuñu leen nag parce que autorité ki mu tuddati homme de tenue dañoo ñëwoon fii nii su mel ni gendarmerie ak ki mu tuddati sapeur pompier ñoom ñoo fi ñëwoon dañoo juste jot woon ay photo yoo xamante ne pour ñu mën a xàmmee ba xam xale ñoom la wala du ñoom. alors est-ce que sàkku ngeen gis leen ba ilaa sax ñu ngeen xam ci yan condition la ñu génne àdduna parce que dañ leen a fekk ci oto rek ñu dee peut-être que war ngeen a essayer au moins xool ba xam lan moo leen rey ak tamit ci yan condition lañu dee. waaw c'est vrai ba ñëwee nag jot ñoo may pour ñu xool exactement lan moo rey xale yi parce que ñoom dañ ñoo devancer ba ñëwee dañu ne ñoom dañuy def seen liggéey ñun aussi jéem ñoo bousculer comme que ñoom sont mieux placés pour ñu mën a xam lan moo xewoon. dañoo juste won ay photo visage pour ñu mën a xam xale yi xam ñoom la wala du ñoom ñun nag bañ leen jotee identifier mënuñoo xam au long du corps lan moo leen dal exactement jusqu'à maintenant nag xale yaa ngi ci ñoom ba léegi nii. alors xale yi ci ñaata at la ñu toll. xale yi ñu ngi ci diggante 3-4 ans waaw ku jigéen ki moo ci gën a nekk xale ak beneen boy bi ci gën a mag daal ay 4 ans ou demi comme ça waaw. alors ñoom fi nga xamante ni foofu lañ leen fekk ñu dee ak fi ñu dëkk dafa jege wala sore. bon xaw na sori tuuti rek mais ñoom fu ñu ñëw indi bool yi ak fu ñu dee daanaka presque la ci même koñ bi la moo yem waaw daanaka di nga mën a taxaw waxante ñoom ci milieu boobu distance boobu quoi. te bi ñuy ñëw di indi bool yi ànd ñoom mag waa Ilaah. non ñoom ñett lañ ñoom tàmm nañ di jaar fii tout le temps tàmm nañ di jaar fii c'est pas la première fois moo tax affaire bi daf ñoo surprendre quoi waaw on ne croyait pas à ça. alors borom oto bi nga xamante ni ci moom oto bi xale yi nekkoon moom ci lan la nekk ak moom anamu. waaw borom oto bi daanaka moom moo njëkk a gis fee yi quoi ba mu ñëwee fii nii. waaw borom oto bi daanaka moom moo njëkk a gis fee yi quoi ba mu ñëwee fii nii moom dafa woo vigile bi nekkoon fii ci parking bi pour xool qu'est-ce qui s'est passé fii nii léegi vigile moom ba mu ñëwee moom moo confirmé ni xale yi dañoo mujjee gaañu après ci la wooyee délégué de quartier bi ñun ci lañ ci door a yëg. waaw. xanaa fi amul woon ay gardien wala yu demee noonu nga xamante ni bu fi xale nekkee wala ku fi mën di nekk dinañ koo gis parce que gis nañ ay oto yu bëri ñoo fi nekk. si am na ku fiy garder moom en personne sax moom moo fi nekkoon waaw ba chauffeur bi ñëwee pour récupérer oto parce que oto bi dafa nekkoon en panne léegi moom dafa teel a ñëw pour woo mécanicien mu ñëw réparer oto bi si la tijjee oto bi gis ñetti xale si biir moom au début nag dafa yaakaaroon xale yi dañ doon nelaw si la interpellé ki doon gardien mu ne ko xale yi am na ñu nelaw fii dem si guddi léegi ba mu ñëwee si la confirmé ne que xale yi dañoo dee après si la mujjee informé nit ñi yëpp waaw. alors gardien bi tamit te gisul ni que xale yi dugg nañ fi wala genre amu ci benn information. bon information yooyu noonu boobu policiers yi ñoo ko jotoon a laajte gendarmerie ñoo ko jotoon isolé laaj ko après bañ ko laajee jotuñu see am lu ndaw lu jëm si loolu noonu. tontu ci. non bon xaw ma nag ba xam tontu na ou pas mais ñoom jot nañ ko laajte xam naa peut-être ñu ngi continuer di def seen liggéey aussi. yéen ñi famille bi tamit jotoo leen koo jege pour xam dara. non bon ñun jotuñu koo jege dañ koo bàyyi comme si loxo yoon ne comme ils sont mieux placés pour ñu mun a exercer genre métier yooyu noonu. ana xale yi moment bi ñu toll enterré gur nañ leen wala fu ñu nekk.
bon xale yi pour l'instant mi ngi si loxoy xam naa gendarmerie ci di sapeur pompier quoi parce que ñun bañ ñu jëlee fii ba léegi nii bañ leen yóbbu hôpital Pikine camp ba après si lañ ne dañ leen defal autopsie par la suite ñu ne mënul nekk il faut ñu dem CTO léegi CTO ici dañ leen jox rendez-vous demain à 6 heures pour ñu mun leen defal quoi mais jusqu'à maintenant moom ñun gisaguñ xale yi jotaguñ aussi si xale yi non jotaguñ si xale ñoom ñett ñëpp kay. alors ban message ngay lancé wa ilaa nga lancé ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di citoyens yi dëkk fii wala sax autorités yi. bon lu may lancé après le fait déjà fait rek donc fii ñun mënuñoo indiwaat xale yi yàlla moom ay jaamam jël na leen yóbbu mais juste dinañ alerter rek parents yi ñu gën a vigilant si xale yi parce que aussi autorités yi ñu jàppale ñu si nit ñoo xamante ne dañuy débarquer si dëkk bi nii sans pièce sans dara du ñu mën a xam tey jii. koñ yi aussi di dem di def ay parking yoo xamante des voitures garées depuis des années les lieux yoo xamante ne moom day neex a làq loo xamante ne lu baaxul comme genre exemple xale yi ñu ne noonu donc bon ñun ay xale yoo xamante ne moom ñu ma jege woon trop wax dëgg fa yàlla ay xale yi macha allah moo tax affaire yi sax ma trop ay xale yu ndaw surtout nekk seen début d'âge yoo xamante ne moom ñooñu am avenir c'est vraiment triste quoi. non bokkuñu léegi daal su nekk parents différents mais seen i parents yi ñoo bokk seen parents yi samay mag la ñoom ñëpp mais xale ku si nekk ak seen yaay ak seen papa waaw si koñ bi lañ dëkk si koñ non mais ñoom dañ daan ñëw si seen maam nag moom moo jur ñoo ñëpp les xale ñoom dañ tàmm tout le temps saa bu ñu jugee seen kër rek seen maam la kii mais ku jigéen ki moom foofu la dëkk jigéen ki ak beneen xale bu góor bi ñoom si biir kër gi leen dëkk daanaka daal si kër gi leen. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la masawu tisu ak naqar bi nga xam ne daal na ci sa kaw. waaw ñu ngi leen di fay di leen jaajëfal yéen ñëpp di rafetlu seen teewaay fii. alors ñu xamal ñu kon yow yaa demoon foofu nga xamante ni ci oto bi xoolee xale yi ana seen anam nga leen fekk. waaw man nag bi ma suma seex bi di woo 7 heures ne ma demal ci ginnaaw école arabe bi am na oto yu paan foofu dañu wax ne am na ay xale yu fa fekk bi may egsi fekk na gendarmerie ñëw na ak sapeur mais barricade nañu foofu pour kenn bañ a dugg. bi ma ñëwee juste pour forcer pour xool xale yi ñoom dañoo bañ man na chef bi dama bëgg a xool ndax sama waa kër wala déet mais dafa obligé dem photo seeni kanam ñëw andil ma donc effectivement xale yi ñii moom la waaw. alors yan ci anam nga yaakaar ni fu noonu la ñu duggee ci biir oto bi. waaw parce que man suma xalaat bu gàtt mooy comme muñ ci loxo yoon du ma ci mën a sori 100% mais xale yi ak as bu toll noonu buñ bëggee duggal seen bopp ci hôpital bi dina xaw a kii trop quoi waaw. yan ñaata at lañ toll. ay 4 ans ndax xam naa ki ci mag amul 5 ans 5 ans matagul waaw. alors ki nga xamante ni moom moo di gardien bi wala sax ñi nekkoon foofu waxuñu la ci dara loo xamante ni mën nga see jàpp. non parce que bi ma demee gendarmerie même kii moom oto bi sax après ñëw na foofu après laay dégg foofu ñuy wax ñu ne moom sax moom moo gis xale yi parce que oto dafa paan mécanicien bi dafa doon xëy jël si oto bi mu doon indi caabi ji parce que oto bi il paraît que dañoo daajoon porte oto yi pour sàcc batterie bi mais comme direction bi dafa am caabi mu indi caabi pour mécanicien bu ñëwee jël ko comme moom day dem def courrier waaw bi mu ñëwee tijji mu ne gardien bi am na ay xale yu fanaan ci biir oto bi mais moom sax xamul ndax dee nañ mais bi gardien bi ñëwee ci lañ xool xale yi dafa dee dañoo dee. kon xale ci biir oto bi la ñu fanaan. waaw ci suma yaakaar parce que ci la ñu fekk kon 7 heures lañ ma woo waaw 7 heures lañ ma woo waaw. alors est-ce que tamit amoo leen ñaaw njort wala sax nit jël leen def leen li mu leen def ba pare indiwaat leen foofu noonu. waaw loolu tam même suma rakk bi nekk Espagne tamit ki nga xam ne moo jur kenn ku jigéen ki moo topp ci man même moom tamit bi ma ko waxee def na ma lii luus na loolu ma wax ko waaw. alors oto bi comme que moom yàgg na foofu soit waroon na mën a ubbeeku wala genre wala sax da ngeen a gisan rek muy ubbe wala. non oto bi moom man mosuma gis mu tijjeeku mais par tamit li ma ci njëkk a xalaat mooy comme vitre teinte la bu fekkoon ne sax verre clair la amaana sax bu fekkoon ne xale yi ñuy fa bëccëg wala ngoonmaa bi bu nit rombee dina xam ne ay xale ñu ci biir mais comme vitre teinte la te porte derrière bi fa lañ ne foofu pour nga gis leen dina xaw a difficile. ci porte derrière bi lañ nekkoon. waaw ci biir maal bi. non man ci porte derrière mais ba gis ñu koy génn daal ci maa bi la leen génnee xaw ma nag waaw. bi ñu leen di génnee du gis nga leen ci yan anam la ñu nekk. non dama leen a sori parce que moment boobu maa ngi wax ak commandant bi waaw. alors jàppoon ni que dañu leen a rendi wala sax ñu def leen dara wala dañoo dee naturellement. non foofu moom mënuma ci sori mais si baat yi moom man gisuma rendi ci seen baat gisuma ko waaw.
seen i cër aussi manqué wul si ñoom. non waruñu ma lépp parce que bi may wax dama bëgg xool kanam yi ndax ñoom wala ñoom seen kanam rek lañ ma fotool indi photo yi waaw. yére yi ñu soloon bi ñu jóge si kër gi yooyu lañu yor. waaw parce que même maam bi moom bi ma ñëwee wax na yére yi xale yi sol même yére yooyu noonu moom la xale yi sol waaw. alors lu mel nii mës na fi am wala ngeen mës ko sax yaakaar ci dëkk. non lii c'est la première fois ma dégg ko fii Thiaroye c'est la première fois.